Mbay naam kaane poobar jumbo Alhaji Omar Cissé Omar Touré Nika mu ne góobee ko déet teel na di Nika ci focc lañ toll di waaye ka de heure bi kay mbell bi war naa déet teel na des na de ñun danañ gàmm sax te duñ góob fee ngóob des na weer boo moytuwul wala loolu àggaguñ si dégguma àgguñ ci ñax mu mag waaw mbudet kay actuellement ñu ngi ci mbudet mi ñax mu mag beeg buum beeg ndiitu noor beeg waaw lépp jàmm sawane mbokk mi damagul naka bëccëg ana tàngoor wi tàngoor waa ngi mbokk mi actuellement ñoragul mbokk mi mu ngi ci actuellement mu ngi ci focc ak bot démb am na ko ma doon laaj jiwu mbokk wi am fukki kilo ñaar xaw ma am na ko ma ko doon laaj démb de waaw yaa da nga kaa xam waaw mbokk bi waaw ku ñu wax Aliou Wilane de moo ko déedéet man xaw ma ko ku ñu wax Aliou Wilane daal moom moo wax ne am na ko jaay doon na ko jaay te ji na ko man kay keroog am na ko ma ko doon laaj mais xaw ma kan la xaw ma mooy vidéo boobu nga jàll dugal nga ko sa kii sa dugal naa ko sama compte kay mais Aliou Wilane boobu xam naa ne mu ngi groupe bi de mais xamee wu ma numéro bi quoi Aliou Wilane numéro mu ngi fi de boo paree mun naa la ko jox baax na après nga jox ma ko ma jox ko waaye ba xam Keba danaa la ko jox bo buñ pare asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah Nika naka yi de Alaaji Keba maa ngi laa nuyu di la siyaar di nuyu Seydina Omar Cissé kër Jibel Soon capital ñoom baata wax ko boole ko ci wala Seydina Omar Cissé Dakar Parcelles déedéet Dakar moom jarul maay waaw da ngaa déglu Omar dama laay nuyu nag dama laay nuyu waaw kër Jibel Soon rek waaw Omar yow xam nga lan laa bëgg ma nuyoo déglu rek wa déedéet xam nga li mu war a nuyoo Omar Cissé kër Jibel Soon Omar Cissé borom alhamdulilah borom tuccal borom barikalla borom joni borom meew loolu nga ma war a wax borom kër Kala Cissé léegi li ngay nekk Dakar nag léegi daa mel moo li ngay nekk Saloum de déedéet ëpp de tabaski ba léegi waaw maa ngi doog a ñëw Dakar amaguma fi 10 jours déedéet après 10 jours de waaw yow sam ma ne avant màggal la woon di ta màggal léegi rek mën na 10 jours déedéet man dimanche samedi bi ma ñëwee woon waaw dellu si na ba dellu si waat loolu la moo dellu si waat nii loolu mooy fukk fan ak juróom bon fukk ak juróom laa fi am war koy defaat 1 mois bu ma demee fee def fa 3 mois rek fooy gàmm moo kaw rek wala sama kër laa gàmmoo kër nga tag sama kër kër nga tag gën a éponge waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah waa kay maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu tiktoku démbi réew mi rawatina bu Nikaaru mboolem fu ñu waaye di dégloo si àdduna wërgal këpp ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah moo xam ñu nekk biir réew mbaa bitim réew yéen si tiktok bu mag bi nag nga xam ne li leen réer si cosaanu Saalum fii ngeen koy amee
waaw mu ngi jàll. ñeen ànd ci seen xarit seen soppe bi Diagne Thieba ak Mika ak Omar Cissé kër Jibel Tour. déedéet am nañ site bu am. kon yaakaar naa maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax a baax. mais Keba lu tax tey nga Diagne Thieba. ah. tey Mor Bara nee na yow tuddoo tafsir Alaaji Keba Diagne tey nga ñëw di wax Diagne Thieba. waaw xam nga tafsir imam Alaaji Keba Diagne boo ko waxee baax na boo ne Diagne Thieba baax na. Nika. Keba Diagne rek doy na Keba Diagne rek. Nika. waaw maa ngi sant ñëpp na di leen siyaare si àjjuma ji. di ndokkeel suñu mbokki baykat yi. Nika ba tabaarakallaa nga xam ne ren ji. Nika xaaral dama xaw a jàpp xaaral ma dem ñëwaat léegi. waaw dematu ñëwaat ren moom tool yi xamante dinaa dem góob la leen wala mo gas la leen. waa Nika. waaw. waa kay gannaaw bañ ne ñëpp siyaare leen ndokkee leen tey nag si àjjuma ji. yaakaar naa war ngaa teg dara ñu bokk ci waxtaan ci. cere maa ngoon si ay baatu wolof waaye xomar mu ban mi moo ñëw yàq ko indi baatu yoo xam ne daanaka neexut a firi ci penc. waaw neexut a firi ci penc xam nga lu ne fa am lu mu laaj. pourtant nag yenn baatu di ko wax xale yi xam ko day baax de. waa déedéet xomar. lépp loo gis ñaar la am. waaw dafa am loo xam ne nangu ne biir nangu biti am loo xam ne nangu ne biti waaye nangu ci biti. mbokk mi si kaw maa leen nuyu. kookal la. Dieng. waaw xam nga boo xoolee penjum li ko gën a yàq loolu la fa am loo xam ne kumpa la woon. léegi nag loo xam ne kumpa la woon nekkatul kumpa léegi mbir bu demee ba jënd la nekkatul kumpa baatin lu tax mu nekk baatin lam nëbboo tax. waaye waxtu wu nëbbootu la nekkatul baatin. léegi nag dafa am loo xam ne mag ñi fañ ko laan xodd xam nga boo déggee ñu ne xodd rek xam na looy nëbb. léegi nag lañ laan xodd da ko solo tubéy moom lañ bëgg a def fàng ci biti loolu nag mooy problème bi. moo tax nga gis bu xale toogaay boo xam ne jagut wala mag moom lañ laan wax ak sàgganu ñu ne yow da ngaa sàggan si sa toogaay ba sa denc mu ngi feeñ. sa doomu bàjjan romb la mbaa sa doomu nijaay wax la nga daal di dajalaat say tànk mbaa nga ceppalaat say tànk yooyu yëpp fa am lu ñu daan bañ rek mu génn léegi nag loolu ñu daan nëbbu daanaka moom lañ génnee ci biti léegi bu loolu ñu sàmm ñu ne moom lañ sàmm. maanaam daal léegi li ëpp si xale jigéen dañuy sàggan. waaw ak xale góor yi tamit ñu ci gën a bari maanaam sàgganu raw xam nga bu njëkk xar ndigg góor boo ko gisaan fa nga maara day taal. ndax fa ñu naan sol yére jot waaye léegi da ngay sol asi yére yoo xam ne kenn xamul ne tuba yoo xam ne boo ko simi ñett nit koy simi xam nga tamit loolu beneen affaire la. su ko defee tamit jigéen ñi tamit solin boo xam ne te sipp ak tay baas ak sipp sër fa rafet ci jigéen. waaye léegi ñu dem wutu ko ba xam yére yoo xam ne fay seer lool waaye fekk fa ñu rafle nag te yëguñ ko. xam nga yu mel noonu bu xamee ci penc. maanaam sol yére ñaar fay say kër nekk si biti. léegi nag boo gisee góor ñu bëri tële. garabi ngóor yi da bëri lu ko waral. mooy fa xam loo xam ne fa nekkoon kumpa te nekkatul kumpa te xoolaf na ne ku miin sa xuloo yab la te loo xam ne na sa bët fa koy taamu da ko gis guddeeg bëccëg bu yàggee mbir ma fay sàppi ci yow boo gisee mag ñi bu njëkk ceeb ñu ko daan togg daan sëreel bañ mu sàppee tax waaye léegi nag li ñu daan nëbb chaque jour nga gis ko ci mbedd mi ñu koy wane nga dem di ko xool ba fa ngaa yaakaar ne sa dootul ko yéeg-yéeg bu ñu si daan xam dootoo ko càmbate xam nga kumpa fa neex waaw kumpa fa neex boo xoolee tey jigéen bi jamono bi ñu ngoro faam ko dugg kii son bi dafa bëri. waaw dafa bëri xam nga boo xoolee bu njëkk nit ki bu daan ngoro waaw kumpa la woon sa waaye dëkk ba bu ñu naan ngorokat bi ñëw ne ñëppay dëkk di ko seetaan ci moom tamit dafa jabar bi kumpa la ci moom léegi nag kumpa googu nag nika moom la ñaaw kumpa si xam nga kumpa googu nag moo génn léegi kumpa si waaw mag ñi dañoo amoon yar ak teegi nañaan nëbbal sa kumpa si bu dee xale la loolu la ñu daan wax léegi nag problème bi mooy li nga xam ne kumpaloo nekkatul kumpa fañ ko bëgg a saam ci penc mi teg ko fi bëri na góor ñu bëree bëri coono bu ñu am ak jigéen ñu bëri loolu moo leen ko yóbbee sëñ seen nag yi tey waaw fa mel ne Omar dama ñëwaat de waaw dikk na kay waaw maa ngi lay déglu waa kay Omar Cissé naam man laa nuyu di siyaare bu baax
waa delloo nañ la ko. bis ni ki tey soppi naa sa turu dëkkal naa la parcelle xam naa ne moom doodoo xuloo waaye déglu rek Omar jàmm laa la bëggal waa déedéet xam nga Omar yow maa la dëkkaloo unité 9 ba maa la fa dëkkal léegi dëkkal naa unité waa déglu ma rek déglu ma rek waaw fépp fu waa dëkkaloo daal fu dul kan jiwel suul waa déedéet waxuma loolu waa déglu rek waaw Omar si waxtaan lañ nekk nag man maa la dëkkal parcelle maa am yéene dëkkal la parcelle unité 10 boo bëggee waxtaan ne neex fa may wax li ma bëgg a dégg dégg ko yow dëkkal parcelle kan jibee suñ moo la ko dàqal yow kan jibee suñ moo la dàqal moom moo ko dàqal waaw yaa kon baax na jëlal ma ne waaw fa nga fekk ñu ngi waxtaan man ak Nika waaw si wàllu kumpa boo xam ne doxoon na si diggante xale bu góor ak xale bu jigéen kumpa boo xam ne doxoon na si diggante jigéen Omar yaa may dégg bu njëkk xale bu jigéen bu xasaan ba xam kare foqataan mbaa mu xas ba gis baax kumpa lay nekk sa yaayam mu xam la muy xoddoo yaayam laa la wax de yaayam di ko jur waaye léegi nag dem nañ ba jamono soppeeku waxuma la sa yaayam waaye la newoon kumpa foo ko samti biti ba bu la rombee nga baal ma si baat bi xam nga man kilifa laa fa nga gisee yi lay marqué ba maara day taal kala saay saay ba sa joor bu ñu ko gisee mooy loolu Omar ana kumpa ana kersa waaw xam nga Keba waaw kumpa waaw kumpa moo daan faraan waral waaw góor daan yàgg ak ngóora ngoo tigi kumpa fa daan waral góor da mën a teral jigéen kumpa fa daan waral nit mën a def ci nit jigéen lu ne ndax bu njëkk waxuma la saagoon waaye fooj rek boo ko gisee ndeysaan maanaam fa ngay xoote ji sax nakaa leen xool wallahi wooy sa morom taali wala nangam wala nga ne gis naa tuba ñu ndaw dem wékk ta sàkke do wala sa ligne ga waaw gis naa mayo gi mayo waaw yaa tudd baat bi xam nga man kilifa laa ñëw maa tudd yéen baat waaye yow moom macha allah waaw xam nga déedéet loolu xamul duñ ci ragal Keba waaw non gis nga jàngale booy jàngale waaw fa ngay wax nit ñi liñ mën a dégg d'accord naa waaye gis nga liyaar waaw jàngale du liyaar waaw booy jàngale ki war a xam war a dégg xam noppi yu mu déggee xam la mu waxee waaw fa nga koy wax li nga koy wax mu mën koo dégg waaw wax nga dëgg ndax man bu njëkk tubay ndaw yooyu ñu si bëri mayo lañ ko la wax nga dëgg mayo lañ ko daan wax léegi mayo am na ci ñoo xam ne tey boo ne mayo dañuy yaakaar ne bi joueur bi di football di joueur bi football bi mu sol wax nga dëgg am na ñoo xam ne boo ne am na foo xam ne tey boo fa demee boo ne mayo xam nañ ne mooy li jigéen di jiitloo waaw yaa ngi dégg voilà mu ngi noonu bu njëkk nag léegi Omar dama la am benn baat bu ma dolli ba xam nga baatu kumpa bu ñu waxtaanee ak lu jigéen ñi war a denc ndax boo xoolee xam ne beñe bu ñu naan beñe ba koy tuddee kumpa ndax kumpa bu ñu ko waxee la sa biir la kumpa lay doon waaw soo ko kiyaan xam na lañ jërënd sa biir denc ko te léegi nag loola moo bëreetul léegi Omar waaw xam moo tax fu ñu toll nii xew rek ndax fu ñu toll nii yow li lay tax a takki waaw heure bu ne yaa ngi xëy daje ak moom wallahi dëgg la Omar tey fu ñu toll nii fay fa bu njëkk fa nga lay gis jigéen joo xam ne nii fay jël malaan moo xam ne ne foog a jiital ci biiram waaw déglu ma nag sama tawaaj fa faana bopp Omar faam ñuy déglu da ngay wàññi fay waa déglu rek yow de bëgg naa ñu waxtaan waaye tam xam ne ñoo xam ne fa ñu déglu yow fa nga bëgg faana ba ëpp waay waa léegi man li may waxee man ni may waxee bu léegi waaw Omar Dakar nga nekk bu doon kër jibe suñ nga nekk sax bu doon kër jibe suñ nga nekk nangu naa waaye yow yaa ngi Dakar yétu nga xaw a soppi ta wax ji léegi bu ma nekkee Dakar nu may waxee nga soppi ta wax nga wax ay dama wala nga ne nangam nga soppi ta wax ji waaye faayu wow koog man namp ma loolu waa dir kenn man mi namp ma ko te man maa ngi Dakar te man maa ngi waxi Dakar waaye fa nga yore ji koy kakatar déedéet waaw Omar bul wax loolu dañuy waxtaan dama lay laaye biir waaw xam nga fa ñuy waxtaan man laaye biir gi nga may laaye biir mënoo ma cee laaye biir ba ma ànd ak yow ci li ngay wax waaw kon bismillah Keba waaw Keba bawol bool yi yow wax ji ngay wax ni nañ koy waxee bawol bool yi ñoo ko indi Dakar waaw waa Dika Omar Dakar la ne bu demee Saloum mën naa wax waaye mën naa nekk parce que wax waaye bawol bool yi du ñëw imposer seen wax ba ñëpp di ko wax
ñun yow Nika tey Omar nga ànd de Nika Omar nga ànd de. waaye déet te àndut ak man yow laa ànd déet man faa juddoo Saalum yaroo Kajoor. waa déedéet dëru rek xam nga Nika. waaw. gis nga fuñ toll ni le. waaw. boo demoon ba France. nga def kilo tak kese da yàlla ak yële nga ci biir xam na ñoo xam ne ni soluñ dara. loolu du leen jomal. d'accord naa. gis nga ñun li ñu xam. waaw. fañ caay ngëp. waaw. boo ca ngëbee. waaw. xam nga ne lii la yow yaa ko moom. waaye loo jàmbur boo ko ngëbee te moomoo dara. d'accord naa. waaw waaw. foofu Omar laal noonu. waaw maanaam yenn saa yi da ngay gis xale yi nga xam ne dañuy jógee dëkk ba surtout xale yu jigéen yi ñëw université commencé changé sol yu gàtt. waaw kay si la bëgg a laaj Omar. waaw lu Nika wax mooy. bëri na ñoo xam ne dañuy jógee dëkk ba xoolal day wax ne gattax lu mu yàgg si géej gi ko tax a nekk jëtt. waaw maanaam fa ñu jógee dëkk bu ñu ñëwee fii ne nekk roy dàq ba gën a dàq ñooñu. waaw te waa ji day wax ne roy dàq lu tax mu bon mooy jaan ji nga gis muy ndaw nga ne roy dàq la ba tax nga rey ko nga ne moo tasoon sa jàngi maam ya. donte njàngi ñëwagut te nga ragal mu tas ko moo tax nga rey ko Omar est-ce que gisoon na roy dàq yi nga xam ne xam na léegi comme jógee dëkk ba moo xam góor la wala jigéen lépp loo xam ne yére bi nga xam ne moom lañ la solal nga simmi ko solaat beneen yére mu mel ne lépp loo xam ne safaan la da dal yow la njëkkaat dal sa ñeneen li nga xam ne ñoom nga fekk. waaw ndax bu boobaa. fa ngay xëppal fa nga caay doxee noo xam ne nii maanaam ña koy doxee ña ko daan doxalee sax. waaw duñ ca xàgg yow fa nga ca xàgg yow. ndax ñoom danañ ca am xemukaay. waaw waaye bu ko defee yow fa nga caay bëgg ndam ba def ca loo xam ne nii defawut. dëgg la. yaa ngi dégg. gis nga doomu aadama. waaw nit li nga xam ne fa nga koy téye. waaw. doomu aadama nag fa ngay xam jomb. fa nga am jomb. gis nga ragal. kenn defut ko daal ci li ma mën a wax. waa ragal. waaw nit nag jomb lay xam waaye. yow Omar yow da nga so léegi da ngaa wut kii nu mu tuddati. damaa la wut dara bu mu wut waa dama laa tegtal rek lu laay jëriñ. déedéet bu ma dagg ba ma rek mu continuer ci li ma doon wax. waa demee da ngaa soñ laaloon dama la bëgg a tegtal benn garab wala bëgg sama xam-xam. jëru ko bu ma ko tegtal doy na. dama laay tegtal. suur naa. waaw kon baax na continuer waaw gis nga tey. waaw. képp koo xam ne ni ñëw nga Ndakaaru soppi la. waaw. dóor nga sa loxo ci bant. déet waay Omar. waaw xam nga li tax. waaw. Ndakaaru moom mu ngi fi. waaw. Ndakaaru du tuxu. waaw. Ndakaaru du dem. waaw. noo ñëwee. moom mënee naa yow noonu. waaye la ngay mujj mooy jël sa loxo taf sa bët dégg nga sebu rek da jooy. dëgg la. yaa ngi dégg. bu fekkee bàyyi nga fi nga waroon a jaar sa yoon daal waaw. waaw bu fekkee bàyyi nga yoon wi nga waroon a xaw jaar ci ñàll wi. ñàll wi moom yoon wu jëmul fenn la. yoon na ku ci jaar dem ci dëkk wala dem ci kët. dëgg la. yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. bu dégg naa la waaw. tey fii lee Ndakaaru fii dama koy wax gune yi may leen. da nga ci gis koo xam ne ni téléphone ba mu yor iPhone la tudd. mu jëndee ko 300 000 wala 400 000. waaw. kër baayam boo demee néegam ñaxa fa ne. baayam mbaam laay bayee. dëgg la. bu ceebam jeexee du xam lu mu ko jëndee. wallaahi yaayam maru guróom koy bëgg a rey. yaayam benn ñaari lan lay xam dara bi fa koy wataxee. bii du niroog bële. dëgg la. waa léegi yow bon sa iPhone bi ak sa yëre yu baax yi ngay jël da ko jënd da jël da luyee néeg ak salle de bain da jafay fukki junne ak nangam. te mën a xam ne boo xam ne ni juróom-ñaari junne lay doon wala juróom-benn nga mën ko bokk ak ñetti nit. bu weer dee nga mën na dimbale sa baay ci saako ceeb. mën koo dindi ci mbaam ma may bayee. dëgg la. mën a xam njëgu fukki saako yi ciment mool ko ren. boo toogee xamaa yeneen fukki moolaat. bu yàggee nga mën a def dara. Omar. waaw léegi ñu ngi waxtaane ñu nga xam ne yàlla dafa dogal ñu déparé seen njàng xam nga ñàkk a jàng moo bon moo xam bu nasaraan bi la wala bu mu si mënta doon. Kéba. waaw wax la ñu abonné seen compte yi waaye. waaw nañ abonné. mais nañ abonné si compte Kéba. Omar abonné leen sama compte bu kenn abonné si Omar abonné leen si Kéba Diagne Tafsir bu kenn abonné si Omar abonné leen si man. Ndika. waaw man maa ngi wuti fu ma xaw ndax caa fa xañaan man ni ko xañaan mënu maa jëm. waaye déedéet Omar bul wax damaa xañaan Omar xam nga yow baat boobu àddina bi yëpp waa da ngaa dëgg
waa xamoon ne ma la gisee waa déggul yoo xam ne ñëpp boo xam ñu ne Kéba dafa xañaan dégg baat bi Omar seetal lu nga yow tamit alaaji Arouna ñu koy nuyu bu baax waa xam nga yow fu jolli bu ñu àndee maa yow waaw ñu da waxtaan waaw ni kaa dugg ne abonné leen ci Omar ak Kéba nga ne bu leen abonné ci Omar abonné leen ci man waaw waa déedéet bu waxee noonu bul waxee noonu man xam naa dë léegi Arouna nga noonu dafa fëgg bi Omar damay des laata may jël Arouna dañuy desaat ci wàllu kumpa waaw maanaam kumpa goo xam ne mag ñi am da daan nañu wax naan lii kumpa la waaw nga xam ne daan na am ci diggante góor ak jigéen kumpa goo xam ne dem na ba si lu ñuy wax raame sax xale bu góor daan na ko yéex a xam nga xam ne ndeysaan koo ko laajaan fekk xamoo jabar loolu lañ la maanaam ñu ko daan teg lu ne lu ñaaw lu ne suñu xel da ko nekk lu nekk ñu koy waxante waaye nit ki loo ko yab ak loo ko miin sa doomu nijaay la du la mos a nettali raame pour nga xam ko nag force nga dem ba dugg si rek nga ko doo xam te doo ko nettali kenn mu mel ni nu raame nekkoon kumpa tamit jigéen mbiram noonu la nekkoon kumpa rawatina la nga xam ne moom la war a nëbb Kéba waaw xam nga tàggat yooyu waaw moo waraloon raamale moom ci jigéen moo waraloon lël ci góor ndax lël waaw mbóot la képp koo xam ne demoo ca waaw la ca ne doo ko ca xam te boo demee ba ñëw doo ko nettali maanaam dañ lay wax xaat na kii xaal la kële du xaat léegi nag xaat bi moom yenn yi doo ko laa nangoo wax ci kanamam ndax kumpa lay doon te moom kumpa googu war moom force mu dañul ko ba alaaji Arouna Diallo waaw salaamaaleykum sëñ Kéba alaaji Arouna ñu ngi lay nuyu baax di la ziar mu ngi delloo seer biir ñu ngi lay dalal ci laaj waaye waaye man dafa mel ni Omar moom ëpp Omar am na 4 man 2 xanaa gars yi dañu yëgul lu xew waaw am naa 4 alaaji Arouna waaw alayhi salaam kay moga waa alaaji Arouna gannaaw bu ma la nuyu ziar la dalal la dañuy waaw gannaaw maa waaw kay lu ñuy waxtaane ci démbi réew mi ci nika TikTok bi mooy li nga xam ne dañ ko seetloo woon démb mu nekkoon loo xam ne mbaax la woon tagg la woon ci jigéen ak ci lépp lu mënta doon kumpa nga xam ne dem na ba mu jigéen sa nit ñi day defar beñe tuddee ko ku ko daan jaay dana wax salaamaaleykum kumpa waaw allo waaw ñëw na waaw ca bisimilah ma ne ku ko daan waaw ñëw na waaw ku daan maanaam ñuy waxtaane tey kumpa njëriñal kumpa waaw kumpa waaw ba mujj gi mag ñi dem ne bay defar beñe boo xam ne dañ naan la kumpa gaa ngi boo jëndee na yow yaay xam la sa biir rënd ak lu nekk sa biir mu mel ni kumpa googu nag dafa xamoon si jigéen ba nga xam ne bu toogaay bu jege di wubbi ay tànk daan nañ ko yaa ngee sàggan nga sa toogaay defaral nu nga tooge ak nangam damoon ba nga xamee ni classe ñeneen ñi buñ gisaan jigéen doxilam wala solinam rek am na luñ mën a yëg wuteeg jamono bi nga xam ne léegi tuwaarkal bu penc melee noonu ndax la ñuy wax kumpa bu demee ba dëj ba nekkatu kumpa ndax du wàññi doole góor ñi waaw kay waaw kay salaamaaleykum waay démb réew mi ginnaaw bu ñu leen nuyoon ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp kee sañ ba waxtaan wi am na solo te yaakaar naa ne jamono jiñ toll nii ñu lay topp bëri na ñuy waxtaanee lan kumpa kumpa nag moom boo ko déggee maanaam doomu aadama voilà kumpa nag boo ko déggee maanaam tey jii nit koo xam ne nii mais c'est plus confortable de porter ça ku man lay doon yaa may dégg maanaam nit koo xam ne ku mandu lay doon waaye nit koo xam ne tamit ku ñu yar la wallahi dëgg la tey jii nag fi loolu nii lan la ñuy wax kumpa ndax yow wax nga ko si biir wax maanaam tey jii da nga gis jigéen joo xam ne sax day toog ñu ne ko defaral maanaam toogaayam jëkk ñu ko defaral sa toogaay wallahi maanaam xam nga tey jii mënoon nañ ko wax ne yaa ngi saago noonu bu boo wax wallahi dëgg xam ne yaa ngi toog beneen côté bi sax mën ngaa gestu wallahi ndeysaan Cheikh Ibrahima sañ nga de séeréer bi de moom rafet na dëgg la acca Arouna bismillah waaw ñu ngi lay dégg ok ay kii du dara yow kii jëm Omar tool yi dafa tudd yaa ngi dégg bu ñu jàllee salaamaaleykum Omar waaw ñu ngi lay dégg waaw man la Ousmane Bari waaw Ousmane ñu ngi lay nuyu xaaral kii yeggali ñëw si yow Ousmane ñu ngi ñëw Arouna yeggali léegi nag noonu ne tey jii kumpa amatul ndax man xam naa ne lu mu bëggoon wax ci lu ci bëri ci benn côté bi Omar wax na ko
waaye dama lay ñëwee maanaam ci maanaam tey ji góor bu njëkk ba maanaam bu gis ko jigéen wala maanaam tey ji mu am lenn loo xam ne gis na ko ci cëram wallahi da nga daan gis mu fekk xale bu góor la da daan toog waxtaanee ko lu mat une semaine wallahi dëgg la une semaine da ko daan toog waxtaanee ko loo xam ne da koo gis maanaam tamit du maanaam du gis lépp de maanaam lefete malaan gi rek mooy naaw mu ngi xaw a gis lupp ba wallahi dëgg la wallahi waaye lefete malaan gi rek mooy naaw moo xaw a gis lupp ba laa la wax xoolal mu toog mu jaral ko mu toog waxtaanee ko une semaine wala tey ji jigéen ji ci boppam tey ji maanaam mu am kenn koo xam ne dafa histoire ak moom biir histoire boobu ñoom ñaar ñuy xeex maanaam nga wadd waaw yaa ngi bu baax a baax loolu moom maanaam fekkoon na bu fekkee takk na ay bagages si digg bi fekkee ay takk na ay bagages si digg bi moom bu boobaa loolu moom gars yi weer lañ koy waxtaanee jëlal kii léegi nag fi mu toll nii waaw Arona waaw jëlal Ousmane moomu toujours mu dugg ci live bi moom France la nekk suma xarit la jëlal ko mu wax kii Ousmane waaw Arona laay xaar mu daane ma jël Ousmane suma xarit Ousmane abonné ci man déedéet jaru ko de léegi wuy ma sëñ Keba waaw sëñ Keba waaw jëlal kan gi jël ko Arona dëkk la Seydina Ousmane waaw dafa tëj micro Ousmane Seydina Ousmane bàyyi ma tëj waaw Seydina Ousmane allo Ousmane waaw nuyu naa leen bu baax a baax. waaw Seydina Ousmane fay nañ la naka pari Omar maa ngi nuyu Kéba Diagne sa xarit ba Omar. yow Omar mën a bàyyi ma ne yow Omar da ngaa bëri wax bàyyi ma ne Ousmane bu ko waxati de mukk Seydina Ousmane Kéba Diagne Ousmane la rek Kéba Diagne. Seydina Ousmane waaw sëriñ Kéba. waaw maa ngi lay nuyu di la ziar fan nga ñu wooyee nii man maa ngi Paris. yaa ngi Paris gan France waaw. yow nu mel France nu mel France ngi France neex na de. nu mel couleur bi France daa bulo. naa ko muy doo xamar dana téene téem da maxane mi wadde xamar anta mën a xool waaw Omar. Ousmane foo dëkkee Sénégal man maa ngi Paris numéro 19. fan nga dëkkee Sénégal Saloum Pakala man ak. Pakala Jarga Maram waaw man Serigne Dakar ñoom ñoo bokk dëkk de Maodo Niang. waaw Maodo Pakala ko def Porokhane Maodo sama nijaay la. waaw Maodo moom suma xarit la Maodo marabu Saloum suma xarit la Maodo sama nijaay la. waaw kay yow ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax am na ku nekkaat sa kaw ñu nuyaale ko laata may dugal thème bi kali kan la sëñ Modou waaw Kéba waaye Kéba ñu lay siyaare sëñ Modou maa ngi lay nuyu di la siyaare baax waaye kii sa mbokk bool la rek am sab soppe rek waaye yow sama xarit nga sëñ Modou foo ñu wooyee fu ne yéen a ngi daw réew mu neex laa seen ngeen ne yéen ay waaye Kéba say soppe la de damay déglu say vidéo waaye damay réew ba bëgg a dee ay waay ndeysaan Modou yaa Kéba barke Serigne Touba waaw Modou yow Kéba loo jël sopp yow ni ko baaxul sant yàlla loo jël sopp waaye déet waaye Kéba xam nga vidéo boobu gën a daal bi Kéba Omar xanaa ma gën a sopp kenn am na ci droit Omar moo joxe waay Omar ak Kéba duñ bokk taal mukk ni ko baaxul jarul sopp sëñ Modou foo dëkkee Sénégal jarul sopp maa ngi dëkk Touba Mbacke Touba nga dëkk waaw Sam Diané yaa ngi Amérique waaw maa ngi Amérique waaw foofu nu mel couleur bi waaye couleur bi daal dafa mel yow Baye Kéba waaw comme jant bi lay mel jant bi waaw comme jant bi lay mel Baye Kéba oui ma waaw xam nga man sa vidéo moom gën a daal ko manqué yow waaw mooy bi am sa hôpital par la baax yàlla ngeen bëri ba Kéba daal reelan Modou Mara say daal xaar ma ne am na beneen Modou bu ne si kaw beneen Modou bu ne ko salaamaaleykum oui ma waaw baala maa ngi ay nuyoo pare waaw maa ngi nuyu Modou ba ne kan la Modou bee sa kaw Modou Touré jël ko est-ce que tëju micro bi salaamaaleykum Modou dafa mel ne dafa tëj micro ba de kële sa kaw Baye Ablaye tamit Baye Ablaye Nika fa mel ni ñëw dafa tëj seen micro yi de Nika waaw ñëw dafa tëj seen micro waa kay yéen a ngi ci ngeen abonné ci man waruma yónnee Omar de
Omar Ciss man Ciss loolu du yoon de abonné leen si man waaye du waruma yem le Omar waaye Ablaye Diop waruma yem le Omar Ablaye Diop ñu lay ziar kan la Ablaye Diop wala Modou Touré Baye Modou Kewa Baye Modou naka mu salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Kewa ñu lay ziar Baye Modou yaa ñu woowee fan waaleykum salaam man yaa ñu woowee fan Touré naka mu man yaa ñu woowee fan foo nekk man Dakar yaa ngi Dakar Dakar laa yore Dakar yaa ngi fan ci Dakar yaa ngi ci dëkk bu naqari. waaw maa ngi Dakaru nii kay fan nga nekk ci Dakar fan nga nekk ci Dakar fan nga nekk ci yaa ngi Dakar dëkk bu naqari Dakar. ma ne fan nga nekk ci Dakar Liberté 6 yaa ngi Liberté 6 Liberté 6 foofu nga nekk station waaw maa ngi Liberté 6 dama lay suivre nag foo dëkkee Saloum waaw sëñ Modou. Passy laa dëgg Petit Terre wala Petit Rip wala Petit Amdala Passy teero Passy Petit Terre waa léegi ay taax la wax dëgg yàlla Passy teero ak góor waa kee kan la Baye Ablaye waaw ay taw sam leen waaw Baye Ablaye maa ngi laa nuyu naka yaa ngi si jàmm ba Keba Diagne ziar nan la. Baye Ablaye fan nga ñu wooyee maa leen di wooyee Dakar fii Kër Massar. yaa ngi wooyee Dakar Kër Massar ci ron point bi wala waaw. Dakar Kër Massar. foofu nga xare mat waaw foofu laay xare mat waaw fii maa ngi dëkk Mboro. Mboro waaw. ana soble ba ma nga fa rek de. kay may la soble. ay waaw yow boo ñëwee ma jox la moom. danaa yónni sama jëw danaa yónni jëw di ñëw non yéen ñaar moom dinañ ñaanal jàmm ak salaam rek yéen ñaar maa sax la wax dëgg yàlla. danaa yónni jëw danaa yónni jëw di mu ñëw jël si mu ko jëw di Omar Cissé Omar Cissé. waaw ma ne Keba jot may soble. waaye yow dëgg ko danaa yónni nga jëlee ma ko danaa yónni ko non yéen ñaar yéen bëgg yéen ñaar yéen bëgg askan wax dëgg yàlla yéen ñaar moom. ma ne Omar dañ ko mën a jël boo ko mën a jël ma ne boo joxe soble nga jox ñu ko wala nga jox ko ndika ndax am Keba Diagne jabar bi togg may nga la lekkee léegi baa ma def ko ñaari saako baa ma def ko ñeenti saako saako pomme de terre saako soble. bu jox Omar de bu jox Omar de bu jox Omar ndika ñaar bu jox Omar de da nga jox ñaar jox ndika ñaar léegi Keba Diagne joxewul dépasse may nga lay lekkee non yéen ñaar moom yéen ñaar wax dëgg yàlla macha allah yéen ñaar moom. sëñ Abdoulaye ñu ngi waa kay ñu ngi ci waxtaan bi yéen ñu ànd ñun ci live bi tey ñu delluwaat sa démb gannaaw bañ demee ba nga xam ne ku xamul foo jëm fa ngay delluwaat fa nga jógee woon loolu la mag ñi daan wax mu mel ni aada bi nga xam ne mag ñi bàyyi woon nañu ko yare yoon ñu si nampataleen ñu si muy si solin boo xam ne daan na jot waaye solin boo xam ne daan na yiw waaye doxalin boo xam ne daan na yare waaye kàddu yoo xam ne daan na jax mu mel ni yooyu na dem naa dem ba manqué ci penc mi loolu nag lu ko mayoon ñëpp bàyyi lañu woon waaye ñëpp doom lañu woon maanaam kenn ku nekk amoon nga droit yar ko waaye tamit kenn droit sàllu kenn ku ne joxoon nga koo xam ne mën na la bàyyi cër loolu moo taxoon yaakaar naa penc mi lëj bi lu mu nekk poqet bu lëj duñ ko dagg mukk dañ ko dindi léegi nag buñu demee ba nga xam ne moom laa yeggal kumpa goo gën a mayoon ko kumpa ga fa dama dem ba dëñ léegi maanaam si góor ñi ak jigéen ñi cersa gi ji taxoon nga la nga doon denc war koo nëbbu lu ñuy def nag ba delloo siyaat ko ngir lan lu war a ñëw ndax kat lañ gis nii kat lay raam sa ñag ba la bu ma duggee du fa am barab de xumaat waaw Keba xam nga ku ci mel ni yow mi waaw démb waa déglu Omar waa déglu rek déglu ma rek déglu waa man waa bu jël nattukaay ci man waa déglu rek bu da nga naan bu ko jël nattukaay ci man ma ne nattukaay bi ci yow laa koy jël ndax tey démb yow yónni nga sa jarbaat ci man fii waaw la nga ko waroon wax boo demee nga ne ko bat boo demee sa nijaay Omar waaw waaye déedéet Omar ba mu ñëwee Omar si la ma wax ma ne ko nag Keba loolu la wax mu ne ma loolu la ma wax ma ne ko Keba nag ni mu doyee seen nijaay noonu laa doyee seen nijaay d'accord naa bu fekkee comme xam naa ne bokkuñ ci Adama ak Hawa sax bokkuñ déedéet waa déet Omar bul wax loolu ci yar loolu ak éducation bu baax ku la mat nijaay la ku la mat baay la ku la mat yaay la ku la mat mag nga ne ko grand frère nangu naa waaw loolu wala nga ne ko koto xanaa loolu moo xamoon turé ba nga dégg ñu naan loolu moo taxoon ñu wax njigir ak paa yi njigir bi ak paa bi jeex na wa xam nga bu njëkk xam nga mag ñi fañ bëri woon xorma ba seen mag yi waaw seen mag yi maanaam duñ nangoo jaar seen tur sax koto lañ laa wax koto waaw koto lañ naan wax koto wax nga loolu la cër loolu cër koto mooy mag bi bu dee magu yaay seen yaay ñu ne kaaw bu dee nijaay sa rakk yaay wala sa magu yaay au lieu que ñu jaar sa tur wala ndax nijaay en général jigéen a koy wax
kaaw lañ naan wax. waaye kaaw lañ lay wax. bu dee xale tamit wax nga dëgg wax nga dëgg. bu fekkee saraki su ma la déggee dëgg Omar su ma la déggee mag ñi seen yar booba boo ko doon gëm-gëm le ak tey lu fi xew bële moo gën. duñ benn. waaw. duñ benn. Kéba am na lu ma bëggoon a sànni si genn kàddu maa ngi jégalu. waa acca bisimilah acca waxtaan la. gis nga seen waxtaan yi ngeen di waxtaan. dafa am solo ba ñun ñi nga xam ne dañoo génne si réew yoo xam ne bokkul ak réewum Sénégal. wallaahi ndeysaan. ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne. mu génn loo xam ne du ko ñemee def si kanamu waajuram waaye bu génnee da koy def. dëgg la waxtaan bi nag dafa laal boobu ko ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne bu waajuram taxawoon. du tuux si kanamam. sa ba mu génnee dem si yeneen réew. mën naa ne am na ñoo xam day topp waa réew moom wala ñu àgg def jëf di bon loo xam ne ñëwuñ kaa def seen kanam waajur sa doomu aadama loolu ñëwut def sa kanam waajur boo génnee yaakaar naa waroo kaa mën a def bu ne as gor nga wala jomm nga dara. wallaahi waaw gis nga loolu boo gisee. waaw loolu loo xamante ne ak mooy nit bu amul jomb. nit gis nga nit bu amee jomb. maanaam waajuram nekk fa ak waajuram ñàkk faa nekk la yemale. dëgg la. dana xam ne lii sama kaw sama suuf sama biir sama biti jomb naa ñu fekk ma ci. wallaahi dëgg la. ki nga xam ne nii am na lu muy jomb. bu nekkoon ci néeg. alba ñu tàppate laaj bi dañ ko tàppate tamit. nañ ko tàppate parsaate ko mu gën a wax lañ ma abonné si man tamit. ki nga xam ne ni am na jomb. ngeen abonné sa baay Kéba. bu nekkoon ci néeg. jigéen fekk ko fa. def na ko ndeyam juré woon na ko maa ngi nii kooku dana am jomb dana xeras diggante ma yàlla dana xeras ay waajuram dégg ko dana xeras ay mbokkam dégg ko loolu moo tax jomb. dëgg la. waaw moo tax fépp fu waaye ne rek. bu wax ne lu ma neex daa nga ko def. xam naa lii dal xam jomb. waaw Omar. waaw su ma la déggee dëgg wàllu jom ak jomb ak kersa duhul loo xam ne fañ koy jox nit mu lekk waaye lu ñuy def si nit lay doon. jeex na te luñ koy defee si nit départ bi surtout tànk lañ ko daan départ si yar bi moo xam maam la wala bàyyi ba si nijaay waaye ba si daara ji ba si lël ba yooyu ñoo laan taxaw yar nit ki ba nga xam ne nit ki fu mu dem rek man faa nekk imam wala mu nekk ba njiit. waaw léegi Omar dañuy aléwéraat ba léegi si kumpa ba tey man daf maa ñor ndax waaw Daba sëñ Modou mu ngi wax lu am solo. waaw sëñ Modou waaw maanaam xale yi nga xam ne dañ leen di jëlee fii si à l'âge de 15 ans wala 20 ans. yóbbu leen fu mel ne New York ko. waaw ñaari fan ñetti fan ñu jéem a soppi seen bopp def seen bopp ay américain dootuñu xam Sénégal ñu si bëree bëri pour ñu ñëwaat Sénégal problème la. nga xam ne dañoo yàgg États-Unis jël seen doom teel leen a yóbbu foofu pour ñu defaat retour Sénégal parce que ay benn la siy gis. dëgg la Omar foofu la sëñ Modou di waxee. Nika sëñ Modou fu mu waxee mooy. sa benn affaire am na sax xam nga bu njëkk ba sax nit daana def lu bon di ko nëbb waaye léegi internet bi mu ñëwee ba day koo xam ne day tux ay sasa di ko vidéo di dugal. wallaahi nga xam ne yow lii wóor na la yow bu sa waajur taxawoon sax yow amoo fit sax di ko def. léegi dematoo léegi ba nëbbu ko léegi yaa ngi koy wan si internet bi ñëpp di koy gis. wallaahi dëgg la nga ñëw si dëkk gis nit ñi léetu nga ne naa léetu. sa yow loolu yi ñëw bu sa waajur taxawoon ñëw wookaat sa léetu góor moomu ko jigéen a ko moom. dëgg la. doomu aadama am na loo xam ne gis nga loo xam ne sa waajur bu taxawee doo ko def. boo génnoon gisoo sa waajur yaakaar naa booba nga gën a war a mën a jomm def lu bon. wallaahi dëgg la. di ñaan yàlla nag muccal la si ndax doomu aadama moom yàlla suñu borom moo mën a muccal doomu aadama. ak tamit bëgg naa tamit Père Kéba nga ñëw tamit si wàllum kóllëre ndax léegi jamono ji boo xoolee kóllëre léegi bëreetut ndax yow sa waxtaan dafa am njariñ. boo gisee xam nga boo gisee ma dugg sa live man dama bëgg bu live booy dugg rek ma jëlee fa xam-xam wala ma toog jàng fa loo xam ne am na solo. waaw ndax man du ma dugg live bu dee saagante wala bu ñu yàq doomu aadama wala bu ñu waxee lu ñaaw. waaw man lépp lu may dem day nekk loo xam ne arrangé na ma wala sama njariñ la. Modou yaa baax. xam nga sëñ Modou. Kéba waaw. entre parenthèse dama am lu may dugal ci waxam ji tuuti. waaw. dama am sama benn rak. yàlla dafa dogal mu mos a noori Kaolack. ba muy ñëw mu wootu li ñuy wax sulu indiwaale. waaw sulu sa jamono boobu sulu waaw ba mu ñëwee ñu da añ toog ci bool bi. bi mu xëyee mu nuyu paa bi daajale mu ngi leen paa bi gis ko bañ a xañ. ba ko paa bi gisee na ko laa ilaha illa yow diw mu ne ko yow day naw yi nga teg sa bopp bi ne nag. ndeysaan. mu ne ko yow de xama ci yow yaakaar. wallahi Kaolack gi rek dem Kaolack gi rek ñëw soppeeku. wallahi ndeysaan. yow de bon xama bon boo rombee Kaolack foo jëm. yow de amatuma ci yow yaakaar.
yow de xam yar bi ma defoon ci yow anamu gis nga booy bi maanaam dafa rus ba dafa maanaam man mu ngi toog ci bool waaye mënatut a lekk wallahi ndeysaan gor la waaw ba mu jógee dafa yónnee ci bitik ba ñu jënd lay mu ñëw jox ma ne ma dama bëgg nga wat ma nel ma ne ko déet mu ne ma wat ma nel man dama juum xam lii ma xamoon ne lii baaxul wallahi ndeysaan ma ne ko xam nga ko fa nga neex a soppi rek wallahi ndeysaan yaa ngi dégg xolam bi wotoo nel ba pare mu ñëw dem sukk ci doon paa bi tel loxol ci bopp bi ñaan la ko yàlla na ko man lii laa bëgg man bëgguma nit koo xam ne nii boo nekkee ci man boo nekkee fi ne mel ni ma bëgg boo demee feneen mel na neen man xamu loolu xoolal éducation boobu Omar waaw salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah ndaw waaw Serigne Keba maa ngi lay jaar waaye ndaw Moustapha waxal Keba rek Serina Baye Keba maa ngi ñaan gars yi seetaan live bi ndax lii dafa am njëriñ Serina Omar maa ngi lay nuyu baax a baax bu sell live bi gën a mën a yéeg wax dëgg yàlla waaw nan tàppate live bi partagé ko live bi yéeg ndax dëgg yàlla li am njëriñ ndax képp ku ne woon si lu bon tey ji bu déggee lii mën na faa joxe bàyyi ko xamoo tàppate déet man ke ba xamul loolu de moom non boo tàppatee yéen ñi si kaw duñ tàppatee de wuy ma ñi si kaw buñ tàppatee live bi day tëb ñi seetaan ñooy tàppatee waaw ñi seetaan ñooy tàppatee waaw partagé live bi gën a yéeg bu ko defee léegi lii wax dëgg yàlla dafa am njëriñ ni ko xam ne yow xamoon dara yow comme joxoon dugub waaye yow lu ñëw da nga jël xeer waaye déedéet yow lu ñëw da nga jël xeer dóor sama bopp waaye dóor ma sama bopp yow xamul bay laaj man daa xamul waaye déedéet yow da nga doy waar yow da nga mel ni kuñ judoon rek yow da nga mel ni kuñ takk judoon Keba mi ngi laajte ne ma ne ko non yow bul tàppate yéen yéeg ni bu kenn tàppate ñi suuf nan tàppate rek non ñun tàppate mais ñi seetaan live bi ñooy tàppate live waaw nañ tàppate partagé live bi yéeg ku ko mën a partagé nii rek partagé ko live bi yéeg am na njëriñ trop waxtaan dafa am njëriñ waxtaan wi wax dëgg yàlla lañ si loo xam ne tey ji képp ku newoon si yoon woo xam ne yoon wu dëng la tey mën ngaa déglu live bi yàlla suñu borom dimbal la nga jaar si yoon yoo xam ne yoon wu normal la waaw lii moom boo leen koy mën di def par ñaari fan bu ne baax na waaw dëgg yàlla am njëriñ sëñ Moustapha Ndaw na ngeen def waaw alhamdulilah macha allah ñu ngi leen di nuyu di leen jaar bu baax di leen ñaanal jàmm jamono ji nekk nag di am kontaan bu baax a baax macha allah Seydina Omar man Xataab ñu ngi lay jaara yow itam bu baax naka noonu Alaaji Keba déet tudduñ ko boobu déet Moustapha tudduñ ko Seydina Omar man Xataab de tudduñ ko boobu de waaye déglu rek ma tudduñ ko boobu de waaw non may ko loolu rek jox ko loolu rek garaawul jox ko loolu rek ndax mbir la en tout cas man maa ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal yàlla bu baax a baax di am kontaan lool seen waxtaan bi ndax njëriñ kese la ñeen ñun ñëpp ba léegi maa ngi woon si suuf di déglu waaye lépp loo xam ne yéen a ngi koy wàccee man de maa ngi cee jëriñoo bu baax ndax am na yenn yoo xam ne dama may réer wala mu ñàkk koo xam sax waaye dafay dafay ñëwaat lu ma réeroon ma xamee ko fa ma fàttaliku waaye lu ma xamutoon itam ma xam ko ca bari na tax man ak samay morom tamit comme ni ngeen ko waxee léegi rawatina mbokk mi wax léegi sëñ Modou moomu wax ji wax am solo la wax ndax bëri na nekkul na ñu jógee Sénégal dem bitim réew rek déedéet bëri na ñoo xam ne ñu ngi fii dëkk fii Saalum waaye dañu jógee Saalum dem Dakar fii képp laa lay wax nii boo leen fa gisee nañ meloon Saalum fii ak nañ mel Ndakaaru ça fait deux bokkuñu jegewul sax la leen nekk si lañ nekk si lañ seen bopp lañ nekk voilà waaye daal dafa doy waar daal mbiri daal du si benn dëkk maanaam du jógee Sénégal dem benn réew képp déedéet dañuy gis jógee dëkk dem ci dëkk képp changé dox yi lu koy waralal àndandoo kon di leen ñaanal yàlla bu baax di leen wax ne seen waxtaan wi dafa am solo lool nag wallahi rawatina si na Omar macha allah xam nga Omar bu njëkk yàlla dafa dogal mag ñi dañoo jatan ko woon maanaam boobu àdduna dafa tënk woon léegi nag àdduna dafa tënkeeku jaaree ko ci jumtukaay xarale yi ku ci yàlla dimbaliwu dëgg maanaam lu sëñ Modou wax kóolëre gu war a dox sa digganteeg say way jur kóolëre googu dootoo ko wéyal xam nga kenn ku ci nekk da ngaa jaar ci baay ak yaay ñu jaar ci baay ak yaay muy maam ak doom ak sët léegi nag kóolëre gi nga xam ne maam ji sampewoon na ko kër gi te mooy kersa sampewoon ko doylu waaye sampewoon ko yar ak jullit ji nga kóolëre googu ku ko si sàmmut yow bokk nga si ñu firi kóolëre su boobaa nag lu ñuy wax mu jéppito mu réer fañee daal te ragal naa ñun ñii kat ak ñooy ñëw ëllëg mu daal ñu ndax kat lépp loo xam ne maam ñemewu koon bàyyi ñemewu koon ñun ñu ngi koy def si peñ ba xam nga def bàkkaar ba pare
ba xam ne def nga ko yow nga war a tuub jéggalu ko sa borom waaye yow yaa génn vidéo ko wax ko di ko partagé yow mi def bàkkaar waaw buñ tolloo foofu nag ana kóllëre bon waa Keba Baye Keba nga baat ma tuuti rek maam loo sànni gis nga bi ma ñëwee fii ndeysaan man si yoonu suufi laa jaar ba dugg Amérique fii waaw bul sànni xoolal sama maam day waaw bi ma ñëwee fii wax dëgg yàlla mu metti trop Baye Modou benn Gambien moo ma dimbali tey jii moo ne tey ba nekk si dëkk bi bay commencé liggéey ba am xéewal waaw yàlla suñu borom si benn loxo Gambie la ko yàlla suñu borom jaarale ndeysaan bu ma ñëwee fii mu metti trop barkab Seera Fall laa liggéeyal demoon naa ba nar a xaddi nar a ñibbiwaat ndeysaan waaye suñu borom nag mooy boole ay doomu aadama koo xam ne sama doom baay la moom booleeg moom bi ma booleeg moom keroog suur booba Keba fii barkab Sëriñ Tuubaa laa liggéeyal rus na maa sàcc rus na maa ñaan tubaab lekk na ba sànni si mbalit ma dem for ko lekk allahu akbar waaye gor rek billaahi wallaahi waaye xam nga lan laa doon bañ rus na maa sàcc rus na maa ñaan gore rek waaw loolu mooy jomb waaye gis nga yàlla suñu borom boole na maa koo xam ne fii xoolal barke borom Tuubaa ñi nga mën na ko bokk ndeeg baay nit gënu ko dimbali na fi ay Sénégalais jëlee leen ak kër si kayitam jox leen ñu dëkk fa sa ab Gambien la bu ko neexoon ne du ma def loolu mu tudd Mamadou Lamine kooku damaa bëgg gaay yëpp ñaanal ma ko yàlla may ko fan wu gudd ak wér gërëm ak soxna wax dëgg yàlla mooy ñaanal boppam Baye Modou léegi Omar fa bëgg a gàggate Baye Modou ci xolam xam nga ñun fañe foyor fa ne mayo ma sànni si ay baat gis nga lu bon lañu sànni da nga naan mayo ma yëgati si ay baat mag ñi dañ naan waxee lu olof sànni baaxut génn góor day wax bu ñëwee si mbooloo bu ne may leen góor gi mu sànni si mu ne déedéet bàyyi la man sama wax duwulu ñu sànni maanaam kàddu dañ koy yëgati nit ñi mën koy jëriñoo soo ko sànni raamatuñ jëri acca continuer mooma dëgg la léegi Keba Baye Modou moom itam danaa ko xam lu ma ko njàmbaasal ci li mu wax noonu waaw na fexe doon koo xam ne nii xar-xarab doj lay dox xar-xarab doj waaw xar-xarab doj bu xasee xar waaw xamatul ñett waaw maanaam boo déggee ñu naan sama wax xar-xarab doj la doj bu xasee xar xam mënatoo koo ñëpp mënatoo koo dajale même boo amee kolte bi kol ko du tax mu kolewu du jàppoo dagg la boo ko déggee mooy moom na am coloré waaw jàpp ki nga xam ne nii kooku Mamadou Lamine moom muy wax wërsëgam moo nekk ci loxoom dëgg la waaye na fexe ba nga xam ne nii sàmm ko lépp luy njuumte wala lépp luy gàllankoor wala lépp loo xam ne naqar la bu mu jógee si moom bu ko jamono man ba mu jaay ko affaire moom wallahi dëgg la waaw ndax loolu mooy xorma loolu mooy coloré xam nga Omar pas-pas boobu Mamadou Lamine defal ko muy pas-pas ab coloré Omar faa laay sànni ñaari baat nga coloré xam nga mag ñi lu ñu daan concours ku gën a baax ko mar ku gën a gore maanaam dañ naa wax ne ku ñu lebal ker ñu fay la guddi loolu mooy nit ki bu la defee lu baax nga jéem ko koo fay ba continuer fay ba nam say doom bay dem say sët waaye léegi nag loolu moo bëreetul Omar waaw xam nga ba tey xam na am na kay dama ne moo bëreetul xam na di waaw bëreetul xam nga li tax tey fu ñu toll ni Keba ñu ngi waxtaan ci coloré ak jomb tey ak kumpa tey kii kooku nekk Amérique noonu Modou moomu waaw tey bu fekkoon ne ni mel fii maanaam dafa meloon fii weneen melokaan wu gën tey bu demee foofa du am magam du am audace jël ko wala magam du am courage jël ko da ko boole keneen dëgg la Omar ci yàgg na si ligne bi xaaral ma nuyu ko nga continuer asalaamaaleykum kasa kaw ndare wala fa tëj micro ba doo ko tëj waaw fa ko tëj acca kon continuer xam nga Keba man daal li ma bëgg ci nit mooy doomu aadama daal bu la jamono fëkk déedéet bu la jamono këf bu la jamono soppi bu la xalal soppi dëgg la bu la soxla bu la jabar ju rafet soppi bu la jongama soppi Omar jongama na moom dafa war a soppi ak waa déglu rek Omar waa déglu rek Omar jongama mën na laa soppi yow waa déedéet man waxuma la man Omar bàyyi su ma wax nga jël yére bi sa déet waay sëñ bi déet kooku sëñ bi la bu ko wax loolu kooku sëriñ bi la na yow Omar da nga naqade waxtaan barke al neexu laa waxtaana yaa may dégg waaw waaye sëñ bi vraiment bu tey seen micro ku war a wax ubbi micro moo gën de waaw Sina Omar déedéet waaw may ma Sina Omar xaaral ma nuyu ñaar ñi la Sina Omar Keba Diagne waa acca ñëwal Moustapha ni ka Sina Omar waaleykum salaam wa rahmatulah déedéet man sëñ bi laa bëgg nga jox ko war ma tuuti rek sëñ Keba tamit nag yow ni nga koy wax tamit kii na nag boo wax joxal référence yi ndongo yi waaye nga bàyyi sëñ bi dëgg yàlla bismillah acca asalaamaaleykum waa kay waaleykum salaam wa rahmatulah
Yeah, from Senegal, West Africa. Yeah, maa leen nuyu bu baax. ko kan la ko xanaa Gambia la. You know, man Sénégalais la sax mais xam nga rek. Yow soo xam dafa niroo Gambia de yow soo maanati woon Gambia sa yow. Non kii sa benn fan sa la quoi mais ku la xaw a koy bëggee lu bare mais dara xaw a sore instant bi mais ku bàyyi xel ci yow la ndeysaan. mais quoi foo ñu woowee yow mais quoi. yaa ma de baadu quoi mu war naa koo xam. non instant yi maa ngi Moyen-Orient nag ci benn dëkku arab fii. waaw mais damay déglu soo waxtaan lu bare soo di la bàyyi xel waxtaan bi neex du may toog di ree surtout maa sa borom jaaykatu ngooñ bi quoi. waaw. Moyen-Orient mooy fan. ah. Moyen-Orient mooy fanati sax. Moyen-Orient. waaw. Moyen-Orient waa Émirats arabes unis quoi Émirats arabes unis. Dubai yaa ngi ci dëkk xool ma yomb laa ci yaa ngi ci réew arab leeral ko. non yow fan nga nekk Dubai nga nekk wala fële. waa instant Émirats laa nekk benn dëkk bu naan Dubai waaw foofu laa nekk waaw. moom nu mel xam nga man borom xam-xam laa xamu dara nu mel nu Dubai mel. Dubai mi ngi nii di naqari rek. déedéet kii climat bi moom fa bëla wala fa xonq wala fa ñuul wala fa weex. waaw fi mu toll nii moom climat bi lu ci ëpp daal xam naa fi mu toll nii soriwul ak benn instant climat Afrique ci nawet bi. yenn saa yi mais pour l'instant nii dañoo nekk ci jamono yi noor quoi. kon ñoo xam nañ ay garab yu ñu xam ay suuf ak jant bi comme suñ jant bi la mel ak yooyu daal lañ xam. waaw ci benn côté nag am nañu ay garab ak yooyu noonu mais am na ci benn yenn instant yoo côté yoo xamante ni moom ab kii la quoi ab saara la quoi. man sama waa ji léegi anglais ma de sama soppi bi anglais la léegi kon Dubaay kon ñoo anglais la ñuy wax macha allah góore waay. yow sama xarit nga yow kontaan naa si yow. wallaay bëgg naa lu bëri dama lay bàyyi xel lu bëri. abonné naa si fan nga dëkkee Sénégal. waaw sa Sénégal maa ngi dëkkee Ndar nag maa ngi dëkkee Saint-Louis. yow yaay sama xarit kay ñoo tax nga baax nga man Ndar laa nekkoon fan ci Ndar. ci biir capital wala dëkk kii. non Pikine Angaltal quoi Pikine Angaltal. góore waay góore Ndar ñii ñoo fi gën Sénégal di ñii. waaw man de ñeme naa ko wax. yéen Saloum yi kenn du yéen macha allah du ngeen fàtte démb quoi. Ndar fañ baax wallaay fañ baax fañ am ko ba may dem Ndar booba daanaka suma yére melotoon noonu ak melokaan yi moom booba xomar xale la. maa ngi nuyu kër yi. waa déglu rek waa déglu. booba xale nga dem Ndar. yow waaw wax ba xale nga dem Ndar. 99 laa fa nekkoon booba xale nga su ma la waxee nangul. waa déglu ma 99 waa déglu rek ma ne waa déglu ma 99 nga dem Ndar. waaw 99 nga dem Ndar. waaw booba xale nga. 99 nga dem Ndar. waaw man 2005 laa am jabar. booba yaa ngi këraari yaasin da jàng boo yaa ngi këraari yaasin. man 99 nga am jabar man 2005 99 nga dem Ndar. man waxuma la am jabar Omar bu fi tudd mbiram jabar man waxuma la loolu. dañuy waxtaan rek waaw waxuma yow ma ne yow ba ngay dem Ndar boo sa genn ba ngay mu suuf Keba. waaw déet waaye xam nga waaye tamit nag Nika. Nika xam nga day waxtaan man xand nawle laa xam nga dama xamat tamit Nika waxtaan li neexuti waxtaan. Nika moom 99. lan la man 2005 laa dem Ndar. Baye Cheikh Tall 2005 laa takk jabar. boobu xawra mbaa ngi mu gars yi dañu tàppate live bi gars yi nañ dimbal tàppale live bi tàppate den live bi am na solo trop yéegal ko. Nika waxal Baye Cheikh Tall moo dund ko Baye Cheikh Tall moom. tàppate live bi mbokkam Alaaj Maay Tall mi Baye Cheikh Tall. Baye di ñaa ngi wàcce de lu ko waral wala daam kuy wàcce gars yi. waaw Baye Cheikh Tall de laa bëgg a nuyu Baye Cheikh Tall ma de. da nga yéegalaat gars yi wax dëgg yàlla sa waxtaan dafa am solo dafa am njëriñ. Nika Baye Cheikh Tall. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Baye Cheikh Tall. waa kër gi ñu ngi leen di siyaare. waay Tall ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax yow sama sëriñ la. ñu la koy delloo bu baax a baax. yaa ngi ñu woowee fan. maa ngi laa woowee Dakar. yaa ngi ñu woowee Dakar fan. parce que unité 9. waaw. waaw kay foofu nga dëkkee noo dem ak jumaay sëñ Cheikh ji. ay yow xamul la foofu. waa jàkkaarloo jumaay sëñ Cheikh ji rek. yow xamul dara. waaw dégg nga man Baye Cheikh laay laaj. yow tous xamoo ko da nga bëri wax te xamoo dara. Baye Cheikh foo dëkkee Saalum. maa ngi dëkk Kéré. Kéré Njombar. Kéré Njombar foofu xaw ma ko moom xam nga foofu yow. Kéré xam naa ko kay. waaw Kéré mu ngi dëkk Kër Ma Ndiaye rek. Kër Ma Ndiaye genn.
waaw moo di Kër Mandiaye ñoo dend. Kër Mandiaye ko Alaaji Amadou Gueye gi. waaw waaw Transcal waaw. waaye nag commune ko Saloum Diané la. waaw. côté yow am nga mbokk ay Njóobeen am ngeen fa mbokk ak Ñoor Altaan Taal am nga fa mbokk. waaw waaw ñun ñëpp benn leen rek. waaw Njóobeen Taal la takkee Jawar. xay Njóobeen Taal ngeen. waaw waaw. mbaa Taal la sant bete nga am rek. de su loogi la su loogeen gi. fa nga dem wuti sa ndox ma nga wuti. waaw loolu dama wuti woon si ndox ma waaw. waaw loolu baax ndox daa bëri njëriñ loolu baax na yàlla barkeel sëy. waaw kay amiin. kii nu mu tuddati Omar. mais c'est na Omar. waaw abonné leen si man sëñ Keba kii bi boog ba fàttali am na ay taalibe su kër gi. wax dëgg yàlla sëñ Keba Diagne da nga am sëñ Keba. waa déet Cheikh Tall naam yow yaa ngi fan yaa ngi parcelle internet. waaw. man maa ngi dëkk ci côté Talim Ndiaga Mbaye bi foofu laa dëkkee yow danaa fa jaar defaral la affaire. waaw dégg lu tax nga defar bagage kii man la xante waa déet Omar waaw man la xante rek am na si droit. sëñ Omar. sëñ Omar. kooku sama boy la Cheikhou Tall ziar naa la sama boy la kooku sama boy la baal ko. waaw maa la koy dellu baax waaye sëñ Keba. waaw la bayka. yow da ngaa xam Amadou Gueye. Alaaji Amadou Gueye borom jar baadi baax borom Kër Mandiaye. kooku de ñoo bokkoon benn marché Grand Yoff kooku. waaw nitu yàlla la de wëli la. waaye waa dindi loolu. dindi ko ay jàmm. kooku kay sëñ bi sama gannaaw la nekk wëli la xamal xam na lu mu ko wax. waaye man yow kooku mu ngi sama gannaaw. kooku mu ngi sama gannaaw. waaw musuma woote nag waaye musuma woote waaye kooku mu ngi sama gannaaw. kooku du dara yow kooku du dara. Amadou sama gannaaw la nekk. Amadou bandi la képp ku ànd ak Diagne rek bandi nga. numéro maa ngi nii yor numéro ko déet yow tamit sëñ bi. Omar xam na ko bu baax Omar xam na Alaaji Amadou Gueye bu baax. nitu yàlla la ku ànd ak rek bandi nga. déet Omar bul wax loolu. déet Omar Keba ñëwal ci alhamdulilah ji fara lonki nag. waa kay moom laa bëggoon waxtaan balaa ñuy tàggatoo. Omar. dafa am li nga xam ne ñu bëri wàcc nañ lan léegi. waaw. te dara yóbbu leen ko mooy lu ñu waxtaanee kumpa gi nga xam ne moo waroo nekk kumpa nekkatul kumpa ba di ko xool cëri di dem ba daanaka yàggaa taxaw te lu yàggaa taxaw bu yàggee mu daanu lu koy yëgati du yomb mu mel ne am na garab goo xam ne andi nga ko bi ñu ko wax alhamdulilah. yaakaar naa ne jógewul Mali jógewul Guinée jógewul Gambie su ma jumu Sénégal gi lay jóge ay maam ñoo ko defar. Omar alhamdulilah bi lan ñoo ko composé ak lan lay faj ak njëg gi. waaw Keba alhamdulilah ji. waaw. képp koo xam ne nii fa ngay gaaw a daanu. waaw. boo du sëy maanaam fay gaaw a daanu nga wax da ngaa képp kuy waaye yow man boo yoo xam man rek man ngay jël yére bi solal ma ko déedéet. waaw yow da nga déggul yow. waa déedéet déedéet yow booy wax rek man ngay solal yére bu ma ko solal man da ngay wax keneen waaye bul. waaw képp koo xam ne fay gaaw a daanu. waaw kay. wala nga xam ne ni tey boo sëy sa soxna boo waree am 20 minutes. da nga am buy sëy soxna waaw man de danaa déere man ñaari minutes boo ko xamee ne ñaraj. waaw xam nga loolu moo doon néew kattan. waaw mooy néew kattan. waaw. loolu mooy néew kattan. maanaam koo xam ne daal bu bëgg a ànd ak soxnaam ñaari minutes wala ñetti minutes mu yëg boppam soxna si du yëg boppam. Omar loolu alhamdulilah mën na si dal. bu baax. waaw léegi wala koo xam ne nii. Omar bu gaaw a daanu mbëggeel gu bëri da koy def de. déedéet maanaam mbëggeel gu bëri déedéet ni ka. xememteef gu bëri nga wax xememteef gu bëri. waaw xememteef gu bëri boo ko déggee. waaye loolu nekk moom chaque jour moom du xememteef. waaw mooy namante bopp. waaw loo xam ne yaa ko moom nekkatul xememteef léegi Omar. xam nga butéel bu feesee. waaw. boo ko ubbee faw mu pal. faw mu pal am lu génn. léegi Omar léegi nag gëj a gisee góob ak namel góob. waaw. dan la waral loola waaye loola ci benn action lay dox. dëgg la. maanaam prime dip. maanaam gëjee fa koy def. namante gu àgg fa koy def xamante gu yëpp fa koy def. léegi Omar waaye nag sax ca. Omar moo doon waaw. léegi alhamdulilah gi dafa am ñoo xam ne soxna yi dañu wax ne. ñoom seen borom kër yi pour ñu ànd ak ñoom ñooy ne dimbale jël lii bi dugal ko seen bopp. est ce que alhamdulilah bi mën naa dëgëral ba nga xam ne kenn du ko dimbale. alhamdulilah bi daal Keba boo ko amee. waaw bu ko xamee waaw nga jël ko ni la ko waxee. waaw. maanaam yow fu ñu toll nii boo nekk yow daal gis ko rek moo la tere def katang. déet waay Omar. saldan yaa koy raw maanaam fu ñu toll nii ba ngay mel ni ko xamee baaraam rek du ko dugal ci ab pax.
déet waay loolu alhamdulilah amul dimbale amul jubbanti léegi du def dara sa wàllu wér gu yaram tamit naturel lay doon déggoo li ma la wax am na tawat yoo xam ne bu ko fekkee ci yow da koy raxas ba mu set barki alquran Omar xanaa loolu njëg gi dana jëm fukki junne wala ñaar fukki junne Omar li nga ko waxee loolu moo yor kër bi déedéet kon njëg gi ñaata lañ ko wecce ko ñetti façon pot moo ci am pot bu ndaw bu 10 000 francs waaw bu ñaari junne 35 000 ak bu 35 000 ak bu 25 000 ak bu 25 000 waaye képp koo xam ne ni dem Keba waaw mënoon ngaa sëy yàlla nattu la maanaam sa xawra bi jogatut maanaam moo raw sagar boo tooyee mënatut a kaddal mënatut a jog mënatut a def dara waaw boo ko jëlee traitement bi da nga jotaat sa ngóor da nga ko bëggee te da nga dund ba dee dootoo wàcc lal moom alhamdulilah maanaam xawra boo tëdd mënatut a jog de mel ni jaani ñàngoor muñ toj bopp bi laa wax boo ko jëlaatee da ngay jóg waaw léegi ki nga xam ne xam na ko moom dégg nga mu ne ndax yoom da nga koy faj yoom boo ko juddooxalee mënu ma koo faj waaw bu la dabee bu la dabee mën nañ koo faj bu la dabee dañ koy faj Nika Omar manul jamono de dégg nga lu mu la wax fekk ko def na yoon bu waaye moom yëpp ma la de léegi Omar léegi li nga fi wax noonu yow si alhamdulilah bi nga xam ne moom la man kon góor ñëpp war nañu daw wuti ko si ñaari junne juróomi junne juróom-ñaari junne léegi alhamdulilah bi moom xanaa ku ko war a jëfandikoo moom lan la ko war a mën a àndal ku ci am ñeexam yàpp wala ñeexam ganaar wala supp lay àndat wala yooyu lay àndat supp yooyu lay àndat léegi ki ko bëgg moom da ngay paas dem Saalum wala xam na numéro bu nit mën a jaar ba mën see jot waaw boo wootee ci 77 waaw 702 79 79 da nga ci jot boo 77 79 79 waaw boo wootee ci 76 33 56 68 da nga ci jot kon ki même ku nekk bitim réew soxla ko tamit am na moyen yu mën a def ba mën see jot maanaam bu boobaa buñ déggooyee sa numéro CP nga ñuy jox la ñu yóbbu la ko ba ci CP bi incha allah alhamdulilah léegi Omar bii la ñuy tëjee benn bi ni kaa maye ma laaj ko benn ñu tey Omar dama gis ñoo xam ne daanaka xam nañ doon xamante daanaka seen mën niw dafa dem ba dee ñi seen mën niw bi dafa tuuti ndox bi mu génnee fooratot Omar loolu xamu leen garabam de ankay moom la ñuy wax meew bi loolu mooy meew mi moom la ñuy wax meew bi Omar meew lu man dafa bëri de meew lu leen lay àndal la man maanaam tey fu mu toll nii képp koo xam ne dañ ne da nga dem ñu ne la sa walla njaan dafa néew doole sa ndox mi dafa néew doole waaw buñ la ko joxee dina la remplir fa ngay xëpp ndox fa ngay mel ne raakol bu bënn rek déet waay waaw da ngay colol bu baax a baax te da nga jox ndox mu fort te am doole te far est-ce que boo ko naanee sa yaram bi mbaa du diis allo Omar Nika waa kay yéenagu na yow mu bëgg meew bi mbaa nga bëgg alhamdulilah bi wala tokkar mi ko bi xam nga des na beneen ba de joni bi boo wootee si numéro téléphone rek mën nga see jot incha allah Omar waaw ma ne koo xam ne yaram yi dafa diis laa même bu naanee meew bi tamit yaram bi day mujj oyof maanaam tey meew bi dama la expliquer pare ko ma ñu meloon ñu owoon ma ne tey gis nga meew bi waaw day filtrer sa deret filtrer da koy filtrer di raxas sa deret ji waaw sa naq bi da koy raxas ba mu set dalay yokk ngóoray sëy boo fekkee boo lekkee du rees boo lekkee nga naan ci kaas li ngay lekk day deese rew normal te da ngay dem toilette normal moom mooy garab yi ñu ko liggéeyee yëpp garab réew mii la ne moom njëg gi ñaata la départ njëg gi am na 30 000 waaw baloo ci soxla am na 30 000 foofu la départ wala 10 000 amul 10 000 déedéet amul 10 000 ah waaw Omar xewal gi kay Omar da yow jaamu yàlla nga bi nekkal fexeel nga def pot bi 10 000 na Omar waaw xam nga yow gis nga pot bi waaw donte day nekk ñaari pot yi ndaw te dina xam ne ñoo xam ne xamuñ 30 000 waaye bëgg nañ ko xaajoo nañ ko dimbale leen waaw xam nga loolu ñun mën nañoo woo sax jàppal ñu sa bopp jamono jàpp la ñu yëkkati ko may la waaw loolu moom xam nañ ko ci yow waaye dafa am ñoo xam ne waaye nag Keba nit boo koy jox da nga koy jox lu koy jëriñ waaw maanaam boo defee poti 10 000 ñaar na ko traitement bi lii moom bu amee 10 000 jënd bu jeexee mu jëndaat beneen waaye am na koo xam ne bëgg a jënd 30 000 day nekk problème bi waaye force nga dimbale leen ndax ñoom fañ ko xaaj ndax lii njëriñ ko dara man loolu ba tey mën nañ ci waxtaan waaye nag ndax lii bi dafa bëri njëriñ kat jeex na léegi Omar waaw man dama am benn laaj Omar Cissé ko am xale jigéen boo xam ne daa dëgër bopp maanaam da ko bëgg mu lay mbaraan di dëgër bopp est-ce que am nga nopp
loolu ni kaa waxi suuf la ni kaa léegi da ngay woo Omar ci suuf Omar Touré damaa bëgg ñu si live bi waaw ñu am ko léegi loolu mooy nopp képp koo xam ne ko bëgg waaw mu dëgg ko woo Omar 77 tey bu fekkoon ne tey Kewa Diagne mi am lu ku may bëggante da neexlante moom waay Omar kilifa la waaye tamit Omar yaa ngi dégg ndaw waa déglu rek ndaw si da wexi kees waaw nañ xam diggante baaraam sànqala ñami ba ci takku njëraam maanaam nañ xam ñaata centimètre la xam turu ndaw si lañ ca war a liggéey buñ ko ca liggéeyee waaw moom waxuma la ndaw si waaye ay wayjur ndaw si sax ñoo koy woon na ko ñëwal ñu may la ndaw si loolu wàllu woowu la wàllu bëggante waaye nag na doon koo xam ne da nga koy takk duut mbaraan duut fox duut kala nga ñaatu déet bu fekkee nag kala nga ñaatu go moo tëj émission bi léegi ma pare ko ci meew bi laal waa déglu ba tey de beneen bi waaw muy tuccël bi waaw tuccël bi waaw képp koo xam ne dafa nga xam ku wexe kees nga xam ne boo tëdd ak moom mu sol ñetti tubéy waaw wala mooy foofu fa ngay bëgg a dee lii bi du lekk lii bi du naan dala mool waaw léegi yow loolu wala mu war a dem na fay tukki nga xaaye la nga ne ko mënoo dem wala bu dem du la tàggu wala boo ko santee du def da wexe kees léegi tuccël bi nga diw ko sax ma ne tuccël bi ngay jël liggéey nañ ko ba pare waaw nga diw ko kii sa bopp koy bi rek sëy ak moom waaw kon dégg ngeen ko si xam-xam na nekk na day jàngale waaw loolu nag xeetu jàngale la kon baax waaw Omar gis nga boo ko defee déedéet man Nika la Nika dëkk ba moom kese Yama Tour la Nika yow moo ñëw kese Yama Tour wala ñëw kese Yama Tour mooy dëkk bi may seen kii bi ban dëkk la waaw dëgg yàlla xam-xam la day jàngale waaye man moom danaa deere man kenn ba la Omar xam-xamam mu ngi na waaye léegi Omar képp koo xam ne garab yi soxla nga ko da ngay woote 77 702 79 79 wala nga woote 76 833 56 58 soo ñu bindoo ba pare dañ la wax garab yi nu ngi koy jëfandikoo yaakaar naa képp koo xam ne jëfandikoo ko da nga ci gis sa bopp ba xam na yeneen yoo xam ne tamit ne duhul lu nit mën a wax yëpp nag ndax lu dugg nag xañul ci li ndoor waaye ci kàttanu yàlla lépp loo xam ne xam nañ ko ci luy jëriñ jaam dañ ko jox jaam ñu bokk ndax nag yàlla li ma am jaam ñee tax te ñun tamit jaam lañ kon mënuñee def lu dul wékkalante ak jaam yi kon yaakaar naa képp koo xam ne lii nga ci rek na nga ci gën a góorgóorlu Nika mboolem ko nekkoon ci live bi doon ñu seetaan te doon ñu déglu rawatina suñu mbokk yi nekk Amérique Italie ba ci fu de Émirats arabes yi dëkk ñoom ñëpp rek ziar nañ leen ba baax jox leen seen wàccuwaay waaw Kewa waaw ñun daal ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi tamit ngeen ñaanal ñu liñ fi wut si yàlla suñu borom yombal ñu ko ba ñëwaat si inshallah yëpp dana waaw dëgg yàlla yow sama xalim nga waaw dëgg yàlla daal xéewal rek lay wut si bu ñu ko yàlla dimbalee mañ am ko dañuy ñëwaat suñu dëkk bool waaw ñaan leen ñu ko yàlla suñu borom defal ñu ko Omar Ben Nika naam Omar xam bi Omar war maa yem léegi moom waaye nag kenn abonné ci man ma ëpp Omar waay gaay nga xaar ñu dimanche matin ak suba si guddi waaw non man abonné woon naa see bu yàgg Kewa abonné woon naa see bu yàgg abonné naa see bu émission ngoyaan bi jeexee léegi Nika inshallah dañ koy tegaat ñu bokkaat ci def waxtaan inshallah Nika waaw allo Nika waaw da ngay joxe rendez-vous fi ñu dajee rek maanaam heure yi ak bis yi rek bu ko defee gars yi koñ la foofu inshallah waaw suba après timis bi ak dimanche matin bi dimanche matin inshallah yéen a ko dégg ala dëgg asal lu mag ñi wax dëgg yàlla lii ngeen def am na solo ndax boo xoolee ñi am na ñoo xam ne woon Sénégal ñi nga nekk fu sori waaye seen live bi liñ koy gis di si dugg nekk loolu am njëriñ nag kenn du si dugg waaye daal waxtaan daal def naa boo dee bay wax war ngaa mën a wax loo xam ne nit ku si jógee bu newoon si lu bon sax dana si jëlee baax wala mu jël si xam-xam lii nag lañ soxla si réew mi Baye Mour yow da nga baax non man moo dëgg yàlla moom live bi ni yàq doomu aadama dama fa taxaw bu ñuy saagante dama fa taxaw loolu ñemeew ko sax loolu doo ko def waaw man moo dëgg yàlla foo ma dem dama fay jëlee xam-xam ndax fu ñu xasee nit ñi koy déglu rek jàpp na yow la ñu xas ndax la sa kooga mu ngi ci yow waaw kay baax na jërëjëf sama gars yi baax na ñu ngi jégalu nag gars yi bëggoon a dugg te dugg ñëw ñu ngi jégalu bu baax a baax